بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk daare fiq seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëw nañu ci suñu njalbeenu jotaay ci fàttalante li nga xam ni mooy alfiqhu nag mooy baat bi nga xam ni day làmboo nan la ñuy jaamoo yàlla, njaamu ga nga xam ni mooy gërëm te jaarale ko ci yonentam bi nga xam ne mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te mooy Muhammad ibn Abdillah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni indil li nga xam ni mooy ay ndigal ak ay tere ak ay atte yoo xam ni ñun ca lañ war a defaree suñu àddina ak àllaaxira. baatu alfiqhu bala ñoo commencé ci atte yi fokk ñu xam lan mooy alfiqhu mooy lan ci baatu langu arab. maanaam alfiqhu langu arab boobu lan lay firi ci baatu làkk bi ci boppam. alfiqhu mooy comprendre, maanaam mooy xam gu wér, xam goo xam ni xam gu peeg la nga xam ni moom la ñu lay wax. moo tax yàlla bi ma yónnee Shuaybu di woo aw nitam, nit ñi ñoom ba ñu bëggee saboote dañoo wax yaa Shuaybu, comme ni ñu ko yàlla qaalu yaa Shuaybu maa nafqahu kathiran mimma taqul. ñu ne Shuaybu yow de comprendre lu baree bari ci li ngay wax, maanaam xamuñ ko xam gu wér. am na fu yàlla wax ci alquran ni fama li haulaai alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisan. lan moo dal ñii nga xam ni xawuñoo sax xam dëgg wax. kon léegi ci wàllu luxa lii mooy fiq mooy lan? mooy xam-xam bu xóot, du xam nii rek ci kaw gi de, xam bu xóot. moo tax même da ngay dégg français naa la comprendre ma, dégg naa li ngay wax, xam naa nii rek wante comprendre dëgg defuma ko. loolu mooy arab, loolu mooy fiq ci baatu arab. léegi nag boroom xam-xam yi sharia yi, fuqaha yi, dafa am beneen xamle gu ñu xamle lan mooy fiq. Abu Xanifa nee na fiq daal mooy maarifatu nafsi maa laha wa maa alayha. maanaam daal fiq mooy bakkan bi xam lan mooy li nga xam ni mooy àqam ak lan mooy li nga xam ni moom moo ko war, maanaam li mu moom ak li ko war. bakkan bi xam li mu moom ak li nga xam ni moo ko war. li mu moom muy àqam ak li ko war ngir mu war koo joxe. Shafii indi na lu gën a matale loolu, te loolu Shafii indi ci wàllu xamle lan mooy fiq, loolu moom moo gën a siiw nag ci boroom xam-xam yi. Shafii dafa ni fiq daal moom mooy al ilmu bil ahkaami sharciyyati al amaliyati al muktasab min adillatiha at tafsiliya. kon gis nga mooy loolu, al ilmu bil ahkaami sharciyyati al amaliyati al muktasabu
min adillatiha at-tafsiliya. léegi wax ji mu wax ni al ilmu fiq mooy al ilm mooy xam lan mooy al ilmu mooy al idraaku mutlaqan mooy xam rek xam goo xam ni xamu njort wala xam lu la wóor mooy xam rek lépp loo xam ni baatu xam dana ci am mooy xam googu nag nga xamee ko li nga xam ni mooy atte yàlla maa atte yi nga xam ni atte jëf la maanaam atte sharia yi nga xam ni aji jëf la. xam nga kon fiq jëf la wante du ay wax. jëf nag mën naa am jëf ci yéene wala jëf ci cër maanaam jëfu xol ak jëfu cër. nit ki bu dee julli fokk ñaari jëf yooyu yépp am. julli goo xam ni yéene amul julli googu du def fenn lu tax ndax jëfu xol amul wante yéene goo xam ni amul jëfi cër jëf yooyaat du dem ndaxte jëfu cër amul. kon al ilmu bil ahkaam shar'i al ilmu bil ahkaam shar'iyyati al amaliyyati al muktasabu min adillatiha at tafsiliya. léegi nag jëf yooyu nga xam ne dañ koy jëf muy ànd ak yéene lu ñuy jël la di ko dippee di ko jeqee loolu moom dañ koy fàggu fan lañ koy fàggu dañ koy fàggu ci ay tegtalem yi nga xam ni tegtale maanaam ay tegtal yu ñu faram fàcc la nekkul loo xam ni lu ñuy wax la nii rek ñu xam ko nii déedéet fokk ñu farañ fàcce ko. léegi nag tegtal yooyu nga xam dañ koy farañ fàcce di ko tas mooy loo xam dafa ñëw ci alquran ak lu ñëw ci sunna ak lu ñëw ci al ijma ak qiyaas maanaam loo xam ni dafa ñëw ci alquranul karim nga xam ni alquran moo ñu ko wax mu leer nañ wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko wala loo xam ni saxaaba yi ñëpp ñoo ci dëppoo taabi'u ni ñëw jaar ci foofu taabi'u ñëw jaar ci nga xam ne dañ cee dëppoo gi nag moom seen xam-xam la ñu jëfandikoo ba dëppoo ci wala loo xam ni dañ cay qiyaas la nga xam ni dañuy jël bànqaas dañuy jël branche mooy bànqaas nattu ko ci ak dàtt maanaam dañuy jël li nga xam ni maanaam bànqaas la ñu nattu ko ci li nga xam ni mooy cosaan la. kon fiq mooy loolu yaakaar naa ni leer na fiq daal kon loolu noonu lañ koy gàttale moom daal ku ko xamul xam leen ni mooy xam li nga xam ni atte sharia yi nga xam ni jëf la ñu koy jële nag ci ay tegtal yu leer naññ ci alquran ak sunna ak ijma ak qiyaas lii daal mooy fiq. léegi nag buñ ñëwee ci buntu bu njëkk bi ñuy jëkk jàng ci fiq mooy buntu laab ndaxte nit ki mënuta jaamu yàlla te laabul fokk nga laab ndax ki ngay taxaw ci kanamam di julli walla bu dee wàllu jàpp walla julli foofu moo tax nga man la foog nga laab même koor bu dee ci wàllu ku jigéen bu dee ci wàllu jigéen foog nga laab ndax nga mën a woor kon daal laab mënuta ñàkk ci bu fekkente ne dañoo bëgg a jaamu yàlla maanaam ci ku jóg di jaamu yàlla comme nag laab mooy njàlbeenu géppug jaamu yàlla kon li ñuy war a mooy suñ njàlbeenu jotaay laab lañ ci war a jàngale laab googi te ku wax laab wax ndox
ndaxte ndox dong mooy laabal loolu nag xel d'accord na ci laata ngay wax sharia waxal xel ñi nga xam duñ ay jullit sax xam na ni ndox mooy setal kon ndox mooy setal shar'an wa aqlan ndox mooy setal ci sharia ak ci xel yépp nag kon nag dañuy dugg ci ndox moom yi léegi ñu jëli ci xadis boo xam ne Abu Saïdin al-Xudri moo ko solo xadis bi nag عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الماء طهور لا ينجسه شيء أخرجه الثلاثة maanaam yaxu xadis bi mooy Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu dafa ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndox daal li ñuy tudde ndox lu set la amul lenn lu ko mën a maanaam sobeel dara mënu koo sobeel xadis bi nag ñett ñi ñoo ko xadis bu wér la bu neera ñett ñi ñoo ko solo ñi ngi jublu Abu Daawuda ak Nasaa'i ak Tirmidi ñii ñoo ko solo fekk booba dañoo laajoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko est-ce que mën nañoo jàpp ci est-ce que Abu Saïd moom moo ne dañuy wax Yonent bi ni ko yaa Rasulallah est-ce que mën nañoo jàpp ci teen boobu ñuy wax budaa mooy teen bi nga xam ne dañ ci daan sànni ay yàppi xajak ay medd sax ay loolu lañ daan sànni lu ne teen bi nag am na ndox ñu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam est-ce que mën nañoo jàpp ca teen boobe mu ni ndox daal dara mënu koo sobel loolu nag xam nga bu nee ndox dara mënu koo sobel dañuy fokk ñu leeral loolu insha allah imam Ahmad wéral na ko benn xadis bi mooy xadisu abi umama albahili radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna almaa la yunajjisuhu shay'un illa ma ghalaba ala riixihi wa ta'mihi wa lawnihi ibnu Maaja moo ko solo Abu Xaatim moom jam na xadis bi al-Bayhaqi maanaam Bayhaqi li mu solo mooy al-maa'u taahirun illa in taghayyara riixuhu aw ta'muhu aw lawnuhu bi najaasatin taxdusu fiihi léegi ñetti xadis yi nga xam ne jël nañ ko boroom xam-xam yi dañ cee tegtale ci ñetti xadis yi ci ay masail yu limu ay maanaam ay ci ay masala bu njëkk bi lii nag duñ ci def ay audio yu bari ndaxte dafa laaj dégg comme fiq lay jàngale dañuy def benn audio rek bu 20 minutes benn audio par benn audio la ñuy def par benn audio bu ko defee ñu koy dégg li ma soxla mooy nañ ñu koy dégg du lu ñuy xam waaru ci dafa am loo xam dañ koy dégg di ci waaru mooy lu ci mel ne qissa wante kii dama bëgg ñu dégg ko mokkal ko di ko jaamoo yàlla subhanahu wa ta'ala fokk ñu mokkal ko moo tax masala yi ñuy bëgg a wax dama bëgg benn par benn ñu koy xam di ko jàng masala bu njëkk bi mooy ñetti xadis yi ñuy jàng léegi mooy dafay leeral ni li nga xam ni mooy cosaan ci ndox lii cosaan ci moom mooy dafa laab foo ko fekk maanaam foo fekk lépp loo xam ni baatu maanaam ndox la tudd rek ba léegi ñoo ngi koy woowee ndox loolee lu laab lay doon loolee
ndox moom mu laab lay doon loolu mooy xadis yi indi yëpp xadis xam nga innal maa laa yunajjisuhu shay'un illa ma ghalaba ala riixihi wa taamihi wa lawnihi ak almaau taahirun illa in taxayyara lawnuhu riixuhu aw taamuhu aw lawnuhu bi najaasatin taxdus fiihi ak xadis abi saïd innal maa tahurun laa yunajjisuhu shay'un ñetti xadis yëpp ñooy sotteendoo ci benn maana mooy lan mooy lépp loo xam ni turu ndox lañ cay dégg rek loolee lu laab la loolu nag lu ci mel ne ndoxu dex lu ci mel ne ndoxu ay bët yu génne ndox mball lu ci mel ne ay dexu géej wala ndoxu géej laay wax lu ci mel ne ay ndoxu teen boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci ni ndox yi ma tudd léegi ndox yu laab la ndox yu laab la ndox yi laab la ndaxte comme ni mu ñëwee ci xadis yi inna al maa tahir ak al maau tahurun laa yunajjisuhu shay'un loolu mooy masala bu njëkk bi masala bu ñaareel bi mooy dañ ciy dégg ni ñaari xadis yi ñu jàng léegi mooy maanaam ñetti xadis yi nga xam ne moom lañ jàng ndaxte am na ci boo xam ni ñaari yoo xam ne firiwuñ ko mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni inna al maa laa yunajjisuhu shay'un illa ma galaba ala riixihi wa taamihi wa lawnihi moom xadisu bi nga xam ne Ibnu Maaja moo ko solo te Abu Xaatim jam ko mooy ndox daal dara mënu koo sobeel lu dul la nga xam ni dafa not ca loola dafa not ca ci wàllu xetam wala ci wàllu cafkaam wala ci melokaanam cafka wala xet wala melokaan loo xam ni daal cosaanu ndox mi ci wàllu cafkaam ci wàllu melokaanam ci wàllu xetam dafa soppeeku loolee kon day génn ndox nekkatul ndox léegi leneen la loolee léegi nag dootul nekkati luy laabatul léegi benn xadis bi almaau tahir illa in taxayyara riixuhu aw taamuhu aw lawnuhu ndox daal foo ko fekk bu fekkee ndox lañ koy woowe ndox mi set na mën nañ cee jàpp mën nañ cee sangu lu dul bu fekkente ni xetam wala cëfkaam wala melokaanam dafa soppeeku ci ab sobe soo xam ni moo ca tàbbi bu boobaa nag dootu nekk ndox leneen lu dul lii daal maanaam ndox lay daal doon kon léegi masalab ñaareel bi lii dama koon fir rek xadis bi masalab ñaareel bi mooy ndox mi bu fekkente ni am na lu jaxasoog ndox mi wante soppiwu ko kon day des di laab lu tax ndax yonent dafa ni illa in taxayyara lu dul bu soppeekoo kon léegi la ca dugg moo xam muy xet dugg ca wala cafka dugg ca wala melokaan ak lu mënti doon bu lee soppiwu ko kon day continuer nekk ndox day continuer nekk ndox loolu mooy li nga xam ni moom la maanaam moom la ñu bari ci boroom xam-xam yi wax léegi nag almalikiya ngir Malik ñoom luñ wax dan ni bu fekkente ni sobe si dafa jaxasoog ndox mi moo xam muy mu bari walla mu tuuti mu soppi ko walla mu soppi ko ak nu mu mënti doon noone dama juum Maliki ya dañoo wax ni bu fekkente ni sobe si
dafa dugg ci ndox mi jaxasoog moom moo xam mu bari wala moo xam mu tuuti wante soppiwu ko kon ndox ma day des nekk di laab léegi li ëpp ci borom xam-xam yi waxuñu loolu Malik dong moom moo wuteeg ñoom fii borom xam-xam yi ci bare bare lu ñu wax dañoo wax ni te mooy jumhurul ulama bu ne borom xam-xam bu ne ñi ci ëpp nag mooy xanafiya ak shafiiya ak xanaabila kon léegi imam Ahmed imam Shafii imam Abu Hanifa dañoo gis ni sobe bu duggee ci ndox moo xam mu bari wala mu tuuti bu fekkente ni soppi na ko soppi ko yëpp ndox mi sobe la Malik daan ni déedéet yéen tamit bu fekkee soppiwu ko kay ndox mi day des di nekk lu di làpp léegi Malik wuti na ak ñoom dëgg yi Malik moo ko yor maanaam li gën a wér mooy li Malik wax ndax Malik da koo teg ci ni illa in taxayyara lu dul bu fekkee dafa soppeeku lii nag soppeekuwul kon dugg sobe gi ci ndox moomee te soppeekuwul moog ñàkk cee dugg benn la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni illa in taxayyara lu dul bu fekkente ni dafa soppeeku wala lu dul bu fekkee dafa soppeeku lan mooy xetam wala cafkaam wala melokaanam Malik ni leen déedéet comme soppeeku rek day des di nekk lu laab kon li nga xam ni moo gën a wér mooy lii Malik wax ñi nga xam nag bu fekkente ni nag maanaam bu fekkente ni maanaam par exemple bu fekkente ni ndox mi dafa nekk comme li nga xam ni moom la jumhur wax léegi jumhur ñi nga xam ne ñoom ñoo ëpp ci borom xam-xam yi ñoom ak Malik d'accord nañ ci ni bu fekkente ni ndox mi maanaam ndox mu bari la maanaam bu dee ndox mu bari la sobe si dugg ci te soppiwul dara ci ñetti melokaani soppiwul xetam soppiwul cafkaam soppiwul melokaanam loolu maanaam jumhurul ulama ñi ëpp ci borom xam-xam yi ànd nañu ak Malik fii wante nag bu fekkente ni ndox mu tuuti la Malik moom dafay moo xam ndox mu tuuti wala ndox mu bari ak lu ci mënti doon bu dee sobe si dugg na ci daal te soppiwu ci dara ndox mi day nekk ndox mu laab wante ñi ëpp ci borom xam-xam yi nee nañu déedéet bu fekkente ndox mi bariwul même bu ko soppiwul ndox mi sobe la Malik ni déedéet ànduma ak ñoom Malik li mu wax mooy li gën a wér maanaam waxu Malik fii moo gën a wér lu tax mooy li ma wax Malik li wax mooy illa ma galaba ala riixihi ak illa in taxayyara maanaam Malik li mu istinbaat Malik dafa innal maa la comme ni yonent bi waxee ci xadis abi umama innal maa la yunajjisuhu shay'un illa ma galaba ala riixihi maanaam ndox de dara mënu koo sobeel lu dul loo xam ni dafa dem ba maanaam loo xam ni dafa manipuler xeetu ndox moomee jële fa xeetu ndox mi indi xeetu boppam wala indi cafka maanaam jeexital ci wàllu cafka wala mu jeexital fa ci wàllu melokaan boobaa nag Malik day daal di boobaa dootul boobaa bu fekkente ni loolu am na Malik day ànd ak jumhur daal ni kon sobe la wante bu fekkente ni soppeeku amul ndox mi tuuti wala mu bari li gën a wér mooy maanaam laab na te loolu Malik wax mooy li gën a mooy li nga xam ne moo gën a wér ci waxu Malik beneen masala bi yaakaar naa beneen masala bi dañ koy bàyyi ba jotaay biir ñëw insha allah dañuy ragal bu bare ndaxte li nekkul
qasasul anbiya nekkul loo xam ne lu ñuy wax nit ñi dégg rek la dama bëgg ñu bàyyi ci xel ci li nga xam ni mooy moom la Malik wuuteeg li ëpp ci borom xam-xam yi te ma ni Malik waxam moo gën a wér kon nañ bàyyi loolu bàyyi ci xel baax a baax jële ko ci ñetti xadis yi nga xam ni moom la ñu jàng insha allahu rabbi jotaay bii di ñëw ñu continuer ndox mu laab maanaam ndox ci boppam ak tey ndox ñu continuer ko insha allah buñ ci jógee ñëw ci njàpp buñ ci jógee ñëw ci julli noonu lañ koy toppe hada wallahu a'lam.